remercier bu baax di ko ñaanal yàlla may ko yeneen journée yu gën a ëpp yi tamit parce que xale la mi ngi ci yoonam tey su ma juumul mooy deuxième édition xam nga troisième nekk ci nànk-nànk di organisé kon li muy organisé nii dañ ko si jàppale rek dañ ko ci loxo may ko confiance te fi mu bëgg a yegg ak li mu bëgg a def dina fa yegg incha allah waaw. tey tamit mu ñëw indiwaat drapeau Cheikh Super Diamono. waaw Cheikh Super Diamono mérité nañu defal ko drapeau parce que quelqu'un la koo xamante ne dafa nekk Guédiawaye di fédéré doon champion maanaam léppam loo xamante ne li muy def day boole ay doomu aadama kon Cheikh Super Diamono bu defee bu ñu ko defalaatee drapeau loolu vraiment da ciy sant bu baax a baax di ko ñaanal drapeau bi jig ko di ko ñaanal combat yi nga xamante ne mi ngi ci kanamam yàlla defal ko ci jàmm defal ko ci ndam parce que Cheikh tamit bu dul dara ñun ñoo dëgg ñoo bokk. Daara TV ñu xaar plateau spécial boo xamante ni yan mbër nga ñuy indil ñu jàkkaarloog ñi nga xam boo xamante ni yan mbër nga ñuy indil ñu jàkkaarloog ñi nga xamante ni mooy amateurs yi waxtaan le jour du mardi mercredi ak jeudi ban journée spéciale nga war a jox li nga xamante ne mooy amateurs yi ak yan champion ñoo ñëw ci plateau Lougaré TV. waaw Gilles comme dañ ciy santaat yàlla bu baax rek Ouzin Production moom li may wax chaque jour rek yàlla dafa def ne ñu yor structure boo xamante ni dañuy innové defoon nañ daaw 72 heures ren ñi ngi bëgg a def deuxième édition 72 heures bi ñu ngi ko war a jàpp mardi bii di ñëw mercredi ak jeudi incha allah fii ci arène nationale mu nekk loo xamante ni wàccaay bi da ko ñëpp xaar Lougaré TV samedi dañ ci def plateau spécial waxtaan ak mbër yi waxtaan ak supporters yi waxtaan ak amateurs yi di wax ni yéenay jàpp ci liggéey bi yéenay jàpp ci li ñuy def kon tey ñun mënuñu loolu di leen ñaanal yéen di leen encouragé rek mooy ñu gën a jàppale ñu xam ne lamb benn famille la benn bopp la nañu jàppale ne bokk ndey bokk baay kenn bañ a xas sa morom lépp lu sa morom bëgg a tëgg rek seen junior ak ki nga xamante ne mooy doomu Mor Fadam bi boo xoolee daaw si 72 heures yi àndoon nañu ci Nabou Yadane ñëwoon na ci plateau ba ñu waxtaanoon defoon vraiment collaboration bu am solo kon ren jii dafa mel ni 72 heures yi da nga ñëw pour ñu liggéeyaat normalement. waaw 72 heures comme ni ñu ko defee woon daaw rek moom nañu koy defaat ren parce que ren da boo xoolee am na combat am solo tey ku mel ni ki nga xamante ni mooy Ama bu Malika tey moo war a bëree mercredi Ama bu Malika ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa Ndoye numéro 2 tey ñooy bëri kon tey def nañ 72 heures boo xamante ni bu ñu yàlla dimbalee ba mardi mercredi jeudi di ngeen gis culture di ngeen gis maanaam lu mucc ayib ci li nga xamante ni moom la Ouzin Production di def waaye nag li ñu am solo rek mooy ki nga xamante ni moom lañ ko parrainé dañu am parrain boo xamante ni dafa mën parrain boobu mooy kan mooy Babacar Ndiaye nekk koo xamante ni mooy directeur OSIS nekk responsable politique fële ca Koungheul nekk coordinateur Pastef bu Koungheul kon Babacar tey bu ñu ñëwee seeti ko ñuy ay ndaw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni mooy lamb mu accordé ñu li nga xamante ni mooy parrain bi mënuñu loolu toog ci plateau sant ko gërëm ko nga xam ne président Diomaye ak président ki nga xamante ni mooy Sonko am ngeen ndaw bu mat ndaw parce que mi ngi jàppale jeunesse bi mi ngi jàppale xale yi mi ngi jàppale mag ñi mi ngi jàppale jigéen ñi kon tey ki nga xamante ne mooy Babacar Ndiaye nekk fële ca Koungheul vraiment bu ñu sañoon président gën ko jàppale gën ko teg loxo ndax xam ni mi ngi seen i mbir chaque jour suba ak ngoon tuddee ko cek incha allah jërëjëf Ouzin jërëjëf Ouzin merci beaucoup yaakaar naa ne am na solo kon 72 heures yi mu ngi war a doon mardi mercredi ak jeudi war xobar Ouzin Production day dellusiwaat defati li 72 heures comme ni mu ko defee woon daaw dalee ko mardi mercredi ak jeudi. xam nga beleen na mooy li ñuy wax rek Ouzin Production nekkewul ci lamb lu dul li nga xamante ne mooy yokk ndax yaakaar naa bu yokkul ku ne da ngaa wàññi waaye Siteu bu Medina moo tuus noonu sëñ Fallou macha allah. xale bi nee naa la dafa am mbooloo déglul ma présentation xoolal ma loolu présentation nga xool sakanal ak caatu Ramdan ñoom ñoo nekk noonu ci digg géew bi. sakanal ak caatu Ramdan moom mooy 6e combat de la soirée. waaye Siteu bu Medina moom mooy tuus noonu xale bi nag car macha allah daa am mbooloo mobilisation boobu ngeen di gis noonu yëpp moom moo ko def mu ngi noonu nee na Siteu la. macha allah mu ngi noonu Siteu la waaye 5e combat 6e combat de la soirée sakanal ak ki nga xamante ni macha allah sakanal ak caatu Ramdan sakanal la nekk nii caatu Ramdan mu ngi noonu ndeysaan caatu Ramdan a ngi noonu di wax ak coach caatu Ramdan a ngi noonu di wax ak coach Kaare ko indi mooy coach ndeysaan moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy sakanal ci sakanal maa la wax loolu coach Kaare mii indi ko moom mooy indi ñang baalo contour moom ak mbay guy gi waaye damay nuyu sëñ Saliou Ndir borom Pàq Lambaay
moom nga xamante ne amateur bu mag la kenn du sëñ Saliou Ndir ci mi réew waaye tamit sëñ Samba Ndour borom jaan bi da lay ñaanal di la ñaagal maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar di ko jox wàccu waaye Mor koo bëgg a nuyu. ah macha allah noonu rek laa nuyoo ki nga xamante ni macha allah mooy maxu bu Louga moom mi nga xamante ni moom tamit kilifa la bi nga xamante ni nekk fële sa diwaanu Louga di liggéey si sport lu am solo waaye di liggéey si yitte doomu aadama lu am solo mu doon ki nga xamante ni da lay ñaanal moom it ñaagal la macha allah muy maxu bu Louga. wàllu foo ma boole la ak maxu bu Louga. boole ma ak maxu bu Louga waaye nag téléspectateurs yi partagé leen 6e combat ngi noonu ci digg géew bi dégg loolu waay wul ca rek ki tër ndeysaan xale baa ngi def lu neex Aïssa Souleymane 6e combat ci digg géew bi. waaw 6e combat de la soirée ci diggante Karakal la Caatu Ramdan ak Sakanal. Caatu Ramdan ak Sakanal ñoo ngi noonu ci géew bi ñaari mbër yaa ngi léewtoo. Caatu Ramdan moo yor ngemb lu vert li nekk à gauche Caatu Ramdan Sakanal moom moo yor ngemb lu zone li di Sakanal nekk à droite. Sakanal moo yor ngemb lu zone bi fi may wax ak yow Siteu mi ngi noonu di bàkku defe naa moo war a bëre grand combat bi ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi ñaari mbër yaa ngi noonu ci digg géew bi di léewtoo Sakanal ñoom ñaar ña ngay léewtoo mi ngi léewtoo day wax ni lamb simple la nag ndeysaan na ko lamb simple la moom moo fi woote tey takkusaanu lamb xale ña nga noonu jàppante li mu woote tey rëy na diggante Sakanal ak Caatu Ramdan waaye grand combat bi mu ngi dox si sóoraale bu Medina ak Bébé Sa Thiès Caatu Ramdan jàpp na Sakanal lan mooy am noonu ma ngay dox ak moom ndeysaan jàpp na ba mu baax caxabal door tànk wala lan looloo la Mor da koy takk da koo bëgg a tajale takk ko moom Caatu Ramdan mais Sakanal daa saayeeku. fa mu jàpp baax na de fa mu jàpp baax na de. dafa bëgg a jargandoo ak moom. dafa mu jàpp baax na de mais fi mu jàpp baax na. da koy mais lii wala da koy takk. dara mën naa am da koy takk la koy takk daan na mu jaaxaan. daan na ko mu jaaxaan. daan na ko mu jaaxaan. Mor da koo tegal 16. Sakanal daan na ko. mais takk bi la. xanaa 16 bee suufee. Arfan parce que takk bi la. ma nga noonu ndeysaan. Caatu Ramdan xoolal ma li bi mobilisé. Caatu Ramdan a ngi noonu. ma ngay dem ci supporter ya. Bilaay Souleymane. jëlal ma lii mobilisation waaw moom laa koy wax Arfan nee naa ko jëlal ma mobilisation bi. dafa mobilisé. ma ngay dem ci supporter yi. loolu mooy li am solo ndeysaan ndeysaan. ma ne ko ndeysaan. waaw. kii mooy Caatu Ramdan xool ko Cambérène wala Parcelles. xale yi ñooy jëli champion ëllëg. wallaahi. ba ci Grand Yoff. ba ci Grand Yoff. parce que ñoom ñëpp ñoo bokk. waaw ñoo bokk. seen grand ak seen pan. ndeysaan nuyul ma kot su 4-4. ndeysaan kot su 4-4. xam na xale bi. mais namu nañ ko. kot su 4-4 namu naa la. bari dafa xaw a raar. xaw ma si lu mu ne ndeysaan. mais yal na ko jàmm téye. amiin waay. macha allah moom. jëlal ma ralenti bi Mor. mu ngi noonu. ndeysaan mu ngi noonu. waaye loo mën a dégg rek. surtout bu mel ni mu ngi yëngal. moom mooy yëngal noonu. ndeysaan. indi jël jot Sangomar. kooku idoolam la. dellu nañu Fass. ñoo bokk seen Medina. seen Fass. Grand Dakar ñaari télé Biscuiterie Colobane muy Ada Fass. lu waay gàtt dégg-dégg xam ne Tampico mbër a ngi nii toog. waaye damay nuyu madame Catalina. sponsor number one des promoteurs madame Catalina Souleymane ko baax la ndeysaan mi ngi gunge promoteur yëpp chaque jour boo ñëwee lundi mardi mercredi di nga fekk kat baasu Catalina takk fii ci arène nationale te loolu dafay nekk lu am solo ndeysaan. gis nga daa daw jàpp ko ndeysaan moom Caatu Ramdan jàpp ba mu baax. ma nga noonu mais ki nga xamante ne moo di Sakanal daa jàpp ca ginnaaw ngemb la gis nga da koo woo ci mbot Caatu Ramdan jéggi loolu. ndeysaan jàpp fi mu jàpp ba léegi bàyyiwul Sakanal jël mais droitam teg ko ci suuf di déglu mais Caatu Ramdan takk la forcé gis nga genou ba fa mu ko door tegal ko 16.